إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dañuy ñëw tey ci benn tanbi ak irshad. léeg-léeg dañuy gàttal wax ci ay jamono, am xibaar yoo xam ne duñ ci xóot. li tax nag ñu di ko def mooy lépp loo xam ne mën naa indi tiitaange ci nit ñi, noppi gi dafa gën wax gi. waaye jamono yii ñi nga xam ne ñoo ngi gëstu ci hadiis yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi mu daan jàngale ci axiru zaman, bari na lu ñuy wax jëme ci fi jamono tollu. xam nga ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina tey kuréel yoo xam ne gëm nañu am ak yàlla, donte ñoom ñëpp sax nag ànduñu jaar fa yàlla rëdd, waaye gëm nañu am ak yàlla. dañoo bokk gëm xew-xew boo xam ne dañu ne ci seen kanam lay ñëw. boo leen seetloo nag kenn ku ne na nga gëme xew-xew ba mooy da nga ràcc day ci sa kanam. xawma nag nu loola demee, waaye boo seetloo addis yi ak nett lii nekk ci diggante julit ñi, nasaraan yi ak yahud yi, am na benn tomb boo xam ne ñoom ñëpp dañ cee daje, waaye nañ ca daje ku nekk xew-xew ba yow résultat ba ci yow la féete. ñee nag dañoo soppi seen diine, moo tax seen résultat du neex a lijjanti. ñetti xeet yi nga xam ne mooy yahud yi ak nasaraan yi ak julit ñi, dañoo gëm ne am na koo xam ne dañ koy xaar te dina ñëw ci mujjug jamono, te mbooleem ñetti xeet yi nga xam ne gëm nañu ne yàlla am na, ñetti xeet yooyu xeet wu ci nekk nee nga sab yonent dig na la ne la am na kuy ñëw sama ginnaaw te bu dikkee yamla ul arda xistan wa adlan badama muli at zulman wa juran ak yeneen comme ni ko yonent bi waxee. ñi la itam waxee nañ ko noonu ci seen côté muy yahud yi, nasaraan yi tamit waxee nañ ko noonu ci seen côté. bu dee nit ñun jullit ñi, wal muslimuuna yantasiruuna nusul al masihi isa ibnu maryam min as-samaa'i li kasri salibi wa qatli al khinsiiri wa qatli a'daa'ihi min al yahudi wa ubbaadihi min an nasara wa yantasiruuna xuruj al mahdi min ali bayti nubuwati yamla'u al arda adlan kama muli'at jawran. bu dee ci jullit ñi nun li nu gëm te sunu yonent bàyyeenu ko mooy yonent yàlla Isa dina wàccaat
jóge ci asamaan ñëw ci suuf ngir damm li nga xam ne moo di croix yi rey mbaam xuux rey mboolem ñi di ay noonam ci yahud yi ak ñi ko daan jaamu ci nasaraan yi jullit ñi noo ngi xaar ku ñuy wax mahdiyu mu bokk ci alu bayti nubuwati te dana feesal suuf ak maandute ginnaaw ba suuf si feeñee ci ak tooñ loolu ñu wax ko ca kaw ñëpp dégg ko ak ñu noppi bañ koo wax moo ci yem waaye jullit ñi loolu la ñu gëm ba léeg-léeg sax nit ne tëll ne mana ku nekk nag nee na mana waaw waaye Mahdi ma ñu xam du wax ne mana waaye dañ ko naan yow muy bañ loolu moom la hadiis génne kon jullit ñi loolu la ñu gëm ba léegi ki ñuy wax Ben Gurion mi nga xam ne moo njëkk a nekk président ci état bu yahud yi ginnaaw deuxième guerre mondiale nee na tastamiddu sayuniya wujudaha wa hayawiyataha min masdarayni masdarun amiqun atifiyun daim wa mustaqilun an zamani wal makan wa qadimun خدم الشعب اليهودي ذاته وأصل المصدر والوعد الإلهي والعمل بالعودة ويرجع الوعد إلى خطة اليهودي الأول الذي أبلغته سماء أن سأعطيك ولذريتك من بعدك جميع أراضي بني كنعان ملكا خالدا لك. Ben Gurion dafa wax ne sionisme day seen ak bàyyi seen ak nekk ci àddina fi ñu ko sukkandikoo ak seen ak dund ci ñaari tomb la yu xóot yu ñeewante yu sax yoo xam ne lu libre la ci jamono ak barab bu mu doon te itam lu yàgg la ni xeetu yahud yàggee sukkandikukaay boobu nga xam ne ci lañ tër si nag am di ci organiser seeni mbir te di ko jéem a réaliser ba mu sotti mooy dig bu ñu ne ñoom yàlla dig na leen masiixu boo xam ne day dellu si waat nee na dig boobu nag yàlla ngi leen ko dig ca ba mu waxee yahud yu njëkkee ne leen dinaa la jox say sët sa ginnaaw mboolem luy suufu bani kanaan mu di ak nguur goo moom faw loolu la yahud yi di wax nee nañ yàlla moo leen wax ne dana leen jox mboolem suufus bani kanaan ñu moom ko ba faw seen yàlla nee na loolu la leen wax dinaa la jox alali diw nag ci force nga moom ko ba faw yàlla jooju koy wax de du yàlla ji jullit ñi xam dinaa la jox suufas bani kanaan loolu la ko wax la leen wax danaa leen jox yéen yahudi suufas bani kanaan sépp ngeen moom ko moom gu sax bu boobaa fan la banu kanaan di dëkk ñoom nee nañu loolu la leen seen yàlla wax te nag loolu hada al waad bi wirasati al aradi ra'a fi sha'b al yahudi juz'an min misaqin da'imin ta'aadu ma ilahihim ala tanfisihi wa tahqiqihi wal imani bi zuhuri al masihi li i'adati al mamlakati
asbaha masdaran asasiyan fi diinil yahudi nee na ba loolu tax na gëm googu ñu gëm ne yàlla daf leen a dig ne danaa leen jox suufa doomi Kanaan yépp ngeen moom ko moom gu sax goo xam ne du ngeen tàqalikoo ak moom ba faw loolu lañuy diggoo ante ñoom yahud yi ne nañ takk suñu digg te bala ñoo bàyyi min niil ilal furaat mooy ardu bani Kanaan dañ ko war a nangu ci ñoom ndax yàlla nee na danaa leen ko jox waaw bu fekkee yàlla leen ko jox duñ toog rek ba mu ne leen mi ngi nii waaye dañuy takk wut ay bombu atomique ak ay lu nekk ne danañ rey ñi fi nekk ñëpp ba moom suuf si dooni buur def leen i jaam ñu ne tugguñu li ñu liggéeyal loolu de pas-pas la boo xam ne yahud yëpp dañ koo am ba tax na sax buñ dee julli di julli seen julli yooyu di ñaan bokk na ci li ñuy ñaanee ñoom yahud dañuy wax ne uminu imanan mutlaqan bi xudumil masihi wa sa abqi atta law taaqara an tasiru ukula yamin buñ jullee bay tëj comme ñun ni ñuy waxee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin di ko tëje suñuy ñaan ñoom la ñuy tëje seeni ñaan mooy gëm naa gëm gu dog ci ne aji xettali ji dana ñëw ci xeetu yahud te damay des di ko xaar donte dafa tardé it bis bu nekk danaa ko xaar su ma deewee sama doom des fi di ko xaar bu sama dem doyee sama doom bu dee ab sëtam des fi di ko xaar ñu jëmale ko yow mi yu ko assuuna ba muy ñëw ndax gëm nañ ne dina ñëw kon yahud ya am nañu seenu masiix mu ñu ne dana ñëw kon yahud yi li ñu gëm mooy masiixul muntasar dina ñëw te ci banu Israël lay bokk te ñoom yahud yi nekk tey ci Palestine di xëccoo ñoo fas yéene doon ay soldaaram doon ñi koy jàppale ngir ñu moom àddina si yëpp yahud yi liñ gëm mooy seen masiix boobu dikkee dina ate àddina sépp doon seen buur nekk nag Jérusalem muy capitalu àddina loolu la yahud yi gëm ci lañ takk seen digg moom la ñuy xeex ngir amal ko te di ko waajal nasaraan yi nag ñoom li ñu gëm mooy masiix Isa ibnu Maryam day del siwaat bu ñëwee ci suuf si day rey yahud yëpp rey jullit ñëpp rey mboolem koo xam ne nekkul ci diine nasaraan nee nañu nag rey googu yonent yàlla Isa di rey jullit ñeeg yahud yi rey képp ku nekkul ci diineem nee nañu ab xeex bu mag lay doon boo xam ne ñu ngi koy wax Harmagedon am na ñu koy wax Harmagedon am na ñu koy wax Haramageddon mooy anglais yi Haramageddon ñoom la ñuy wax Harmagedon nag moo di tundu Majdun nag benn tund la bu nekk ci Palestine ñu di ko wax Sa'lu Majdun ci arab Sa'lu Majidun ci arab lañ koy wax di ko wax Harmagedon ci seen làkk wa ñoom ibriya ñu ne xare boobu bu dikkee ci tund Majidun lay amee te yonent yàlla Isa la ñuy àndal ñoom nasaraan yi rey jullit ñi ñëpp rey yahud yi yëpp rey mbooleem ku gëmut seen diine ba noppi nag gouverner àddina balaa àddina tukki ñoom nag li ñu gëm mooy xeex boobu Palestine lay amee ci tund ñuy wax tund Majidun fa la yonent yàlla Isa di defe loolu
rey yahud yëpp rey jullit yëpp bàyyi fi nasaraan yi reyaale képp ku gëmut. ba loolu tax na benn bindkat bu bokk ci ñoom bu dëkk Amérique bu jigéen bu ñuy wax Girish Hals nee na ixtinaan min bi anna armajdun nawawiyatun la mafara min bi mujibi xittatin ilahiya. moom bindkat boobu nee na armajdun boobu nga xam ne guerre la buy dox diggante chrétiens yi ak yahudi ak musulman yi te Isa di ko jiite te dinañ rey jullit yëpp rey chrétiens yi rey yahudi yëpp rey képp ku gëmut Isa ba ñoom rek ñu des fi. nee nañu guerre boobu guerru atomique lay doon te nee nañu loolu kenn mënu ci mucc ndax nee na loolu plan bu yàlla tëral la te dana am. ba tax na évangéliste yi nga xam ne ñoom la ñuy wax injiliyin ñoom nee nañu dañuy ànd ak Israël ci li ñuy wootee ngir xettalikat boobu dina ñëw te bu dikkee dina rey képp ku ko gëmul te Yeesu Kirista lay doon léegi taxawal seen nguur. ñoom nee nañu bu Isa dikkee bañ ànd ak moom rey gu ma sa am ci àddina ñi di ko yëm danañ ko fàtte. même rey ga Hitler doon rey nit ñi ca jamonoom sax dañ koy fàtte. ndax lan ndax rey goo xam ne Isa dina ko rey ay nit bu dikkaatee mooy fàtteloo nit ñi rey yu njëkk yépp. am na itam beneen bindkat bu tudd Autral Lobertes nga xam ne dafa bind benn téere tudde ko Drama ni ayatu zaman. ku ñu wax Holland di si tamit bind na ci téere bu muy tuddee ni ayatu kuratul ardiya al azima. ñoom ñaar li ñu wax dañu ne termination bu ñaaw bu bon bu metti bu musiba boobu mi ngi ñëw ñeel àddina bi. ñu ne ko kañ lay ñu ne leen kañ lay ñëw ñu ne bu xeex boobu ñu wax Armageddon ñëwee. am na sax kuy wax ne ci ñoom problème yi ñuy gis muy am ci Amérique ak yokku impôt yeeg natt yi doomu aadama yi di am yépp jëratul a xalaat dund gu ñàkk geeg coloniser gi nguur yi di coloniser seen doom seen population yeeg yooyu yëpp mënatul a xalaat ndax ab diir rek la ay at yi niiw yàlla dina wëlbati àddina samp bopp ba tànk yi féete kaw. maanaam Isa dina ñëw ànd ak ñoom ñu rey mbindeef yi ba def liñ bëgg a def. am na keneen koo xam ne bindkatu américain la ñu di ko wax Larry Jones. moom nee na inna al mu'mina bi nazariyati Armageddon wa usuliyun yaqra'u al kitab al muqaddas kama yaqra'u qamusan li yatanabba'a bil mustaqbal thumma yaqulu inna al yamin al masihi al jadid ya'taqiduna bi anna al kitab al muqaddas yatanabba' bil 'awdati al atmiya الثانية للمسيح بعد مرحلة من الحرب النووية العالمية أو الكوارث الطبيعية وانهيار الاقتصادي
wal fawda al ijtimaai. nee na Larry Jones nee na képp koo xam ne gëm nga ne Armageddon dina ñëw yow ab fondamentaliste nga buy jàng kitaabul muqaddas. képp ku gëm ne Armageddon dina ñëw yow yaa ngi xam li nar a ñëw ci kanam. mu ne pôle droite bi nekk ci chrétiens yi yu bees yi day li ñu gëm mooy kitaabul muqaddas de wax na leen ne dellu sig masihu Isa du mën a ñàkk, waaye nee na ñu balaa masihu Isa dellu si day fekk guerre bu nucléaire dina am ci àddina bi, ñu bëri dee ca, wala boog kawaaris tabiiya am mu di ay musiba ki balaa yu am ci àddina, wala boog économique bi daanu ba kenn dootul talati kenn, wala boog désordre am ci àddina bi ñuy reyante ba kenn dootul ilifati kenn. stage doon na waaw nekkal ba mën a jàng. innahum yactaqiduuna anna hadihi al ahdaas yajibu an taqa'a qabla al awdati thaniya. ñoom nee nañu il faut ñu taal guerre ci àddina bi, il faut ñu indi fi désordre ci àddina bi, il faut itam ñu indi fi xiif ak ñàkk ak économique bu daanu ci àddina bi, ndax loolu mooy tax yonent yàlla Isa dellu si. kon ñoom li ñu gëm mooy buñ bëggee Isa dellu si nañu leen taal àddina bi. kon guerre yi ñuy taal ak li ñuy fexe yépp kon léegi nit ñi xam lan moo tax ñoom ñi di ko def. ñoom li ñu gëm moo di Isa dina wàcc, waaye il faut ñu taal àddina mu def ab doom, guerre bu rëy am fi, reyante bi am, xiif am, coono am, kenn ilifatul kenn, àddina mel ni làmb ji tas, yàlla door ko ne eey Isa wàccal nga rek la ji àddina lëj na ne. ñoom kon fi ñu wékk dellu si Isa mooy ci seeni loxo lañ ko wékk. bu ñu taalee àddina bi daal yàq ko lépp ba eggal Isa dana ñëw. ñoom pôle droitu masiihiyya yi ñoom loolu lañ gëm. ñu ne fi ni ayatil minnati nag fi awdu awlaa al masiihiyuuna al mawluduuna min jadid ma al masih ka qaidin askariyin zafirin li xawdi maarakati Armageddon. nee nañu loolu yëpp day am ba noppi ba masiihiyuuna yëpp nekk benn takkaloowaat juddu gu bees. Isa door a wàcc nag ànd ak ñoom nekk seen général bi leen di jiite pour ñu xeex almal amatul uzma ni ko yonent bi jàngalee mu di Armageddon. lu tax ñu koy xeex li tadmiri aada illahi. dañuy ànd ak Isa xeex ko ngir bombardé, ngir rajaxe, ngir rey, ngir raafal, ngir faagaagal noonu yàlla yi. su ko defee nag ñu def ak yonent yàlla Isa ab diir boo xam ne diirum naataange lay doon. nee nañ sax bu ñu reyee nooni Isa yi ba ñu jeex mu yahudi ak julit ñi, Isa dana fi nekk ak ñoom junni at, fukki siècle, àddina mel ni àjjana ñuy gëndaandaat ak a noos. ñoom loolu la ñu gëm. ba léegi bindkatab américain boobu ñuy wax Chris Hals nee na ca téeréem ba muy wax tuddee ko annubuwatu wa siyaasa wax na ca biir ne anna taarix al insaniya
yenta i bi maarakatin aw bi kaarisatin nawawiyatin tud'a Armageddon moom nee na histoire doomu aadama bi dale ci sunu maam aadama fa muy jeexee day jeex ci ab xeex wala boog ndogal goo xam ne day am ci atomique bi ñu def ci àddina bi loolu raafal nit ñi mu ne loolu nag bis boobu moom lañ tuddee Armageddon nee na Armageddon ci ab xeex lay amee boo xam ne ay atomique goo koy xeex te itam ci Armageddon dana ca bokk dellu si yonent yàlla Isa mi nga xam ne bu dikkaatee ci àddina dina atte ña dee woon ak ñi dund ñëpp lay boole di leen atte waaye du mën a am lu dul ni Armageddon boobu dafa am te moo di xeex buy raafal képp koo xam ne gëmoo Isa toppoo ko ndaxam sax am nañ benn daayira boo xam ne lu tolloo ak juróom-ñett fukki junniy sëriñi protestant ña nga ca juróom-ñett fukki junniy njiiti protestant am nañ ñoo xam ne formé nañ seen benn booloo ak ñañu àndal gëm ne Armageddon day am ba noppi Isa doore ñëw kon il faut li ñu war a taxaw mooy taal addina te sax am na ay téeméeri rajo yoo xam ne ak i télévision am nañ ci àddina bi yu ñu samp ñoom di tas loolu di ko gëmloo nit ñi ne Isa dana ñëwaat waaye balaa Isa ñëw ab catastrophe naturelle lay am bu rëy ab xiif bu rëy am ab guerre bu ngand am àddina yëpp nekk ci désert Isa di doore ñëw kon buñ bëggee Isa ñëw bu yeboo ñu tàmbali ci loolu kon daanaka boo gisee ni ñuy yëngalee àddina bi tàmbali nañ ci loolu am na benn peerub américain bu tudd Jimmy Swaggart nee na man de maa ngi doon yéene wax ne innana sanahsulu ala salaami walakinni uminu bi anna Armageddon muqbila inna aqadima wa sayaqaadu ghimaaruha fi waadi Majido inna aqadima nee na man de li may yéene jàmm rek laa yéene am ci àddina waaye gëm nañ ne mu ne moom gëm na ne Armageddon du mën a ñàkk te Armageddon guerre lay doon boo xam ne day dajale àddina bi kàpp te képp ku gëmul yonent yàlla Isa toppoo ko bokk ko ci ndongoom ca guerre booba lañ lay rey kon mooy yahudi la ñuy rey ak musulman yi innahum yastati'una an yuwaqqi'u ala ittifaqiyati salam allati yuriduna inna dhalika lan yatahaqqaqa shay'an lam yuhaqqiq shay'an innani la uqattitu li wuluji jahannama al-qadima inna al-ilaha sawfa yahbitu min alyaihi ya ilahi innani sa'idun min ajli dhalika innahu qadimun thaniya innani la aktarisu liman tusib Armageddon alxalaq wal mataib inna atanu ashru'i moom Jimmy Swaggart moomu nee na bu yeboo ngeen def ay ndaje bu yeboo ngeen def ay signature jàmm bu yeboo ngeen def lu ne waaye man de loolu lépp lu ma ci fekk ndax il faut seen yàlla ji di Isa wàcc jóge ca kawam ga te mënut a wàcc lu dul ni ab dégât bu rëy dafa am ci suuf kon moom nee na day pare dugg ci jahannama
mu di guerre bu kenn xamut fu muy mujjee ji ndax loolu rek kay tax Isa dellu si waat te jahannama jooju mi ngi ci jublu Armageddon te loolu yemul ci borom xam-xami labe yi rek waaye seen président yi sax gëm nañu loolu ku ñuy wax Ronald Reagan boo demee ci Jerusalem Post ci le 28 10 mois 1983 wax na fa ak benn njiitu lobby sioniste bu ñu AIPAC Reagan da ko ne inama attali'u ala nubu'atikum alqadima fi al-ahdi alqadimi wa lil alaqati almunabbi'ati an ma'rakati Armageddon ajidu nafsi mutasailan amma isa kunna nahnu al-jilu alladhi sayara dhalika waqi'an wala adri isa kunta qad la asta mu'aqqaran ayyan min ati an-nubuwat walakin saddiqni innaha qat'an tantabiqu ala zamanina alladhi na'isu fihi. Ronald Reagan dafa wax kenn ci njiiti la bi israélien yi ne ko man su ma dee jàng seen téere yi di xool xew-xew yi waroon a dikk te seen téere yi di ko wax man damay laaj sama bopp li may laaj sama bopp mooy est-ce que du ñun ñii ñooy maas gi nga xam ne ñoo nar a daje ak problème boobu di am ci aaxiru samaan ak guerre bu rëy boobu ak wàccuk Isa man da xawma ndax yow seetlu nga wala seetlu woo ci tegtal yooyu nekk ci suñu téere làbbe yi waaye dama bëgg rek nga wax ma dëgg te bul ma wor est-ce que yaakaaroo ne jamono jooju nga xam ne mooy jamonoy masiixu dajjal jamono ji Isa di wàccaat mi ngi toll ci sunu jamono ji est-ce que yaakaaruloo ne mi ngi toll ci sunu jamono ji loolu président wu Amérique wax na ko benn sëriñu yahud di ko laaj kon ñoom gëm nañu ne almal ama dina ñëw duñ bëgg a guddal ci seen wax yooyu nga xam ne du jeex du xaaj waaye liñ bëgg a saxal rek mooy ñoom diine yooyu diine ji ci nekk gëm na ne ngandam geer a ngi ñëw te mi ngi koy waajal yahudi ñoo ngi waajal guerre boobu nasaraan yi ñoo ngi waajal guerre boobu ñoo ngi wadate ay bombe atomique yu dul jeex te kenn ku ci nekk gëm na ne dina raaf jullit ñi raaf sama moroom kon léegi ngeen xam lan moo tax ñu takku ci ne men réewum jullit du am bombe atomique nit ñi dañoo yaakaar ne politique la tubaab bi di doxal waaye politique boo xam ne diine ko lal moom la ñuy doxal loolu moo tax képp ku yëngutu ci lislaam ñu ne la ab terroriste nga yàq sa der na la da ngaa war a noppi waaye ñoom li tax ñu ne benn réewum jullit du am ay bombe atomique dañoo gëm ne am na guerre buy ñëw bu ñuy wax Armageddon te guerre boobu ku ci ëpp ay bombe yaay gañe ba tax na ginnaaw ñoom ñëpp daje nañ ci bëgg a raafal jullit ñi duñ nangu jullit ñi am gànnaay gu ñu aare seen bopp loolu moom jaruma leen koy leeral ndax lu leer naññ la bu dee nag ñun ci jullit ñi ñun mënuñoo saxal ne Armageddon boobu gaa yi di wax moo di almal amatul kubra allati axbara an asadiqul masduq duñ ko mën a gëm ndax loolu ñoom ci seeni téere lañ ko jële waaye ñun li ñuy gëm mooy yonent bi dafa wax ne laa taqumu saatu hatta yansila ruumu bil amaaxi aw bi daabixa yonent bi nee na balay àddina tukki rek tubaab yi
danañ ñëw ci Amaax ak Daabix te Amaax ak Daabix place yooyu ci Syrie lañu nekk yeneen bi dellu wax ne boo demee nag boo seetloo nag Amaax ak Daabix da nga gis ne Amaax ak Daabix jooju yeneen bi waxoon place yooyu Amaax place la boo xam ne mi ngi nekk ci tund wu ñuy wax Daabix te Daabix mi ngi nekkoon ci diggante Syrie ak Antakiya te Antakiya moo Turki léegi jamono ji Yonent bi di wax place yi tudd noonu ñoo fi nekkoon Yonent bi wax ne laa taqumu saatu ataa yansira ruumu bil amaaxi aw bi daabixa suma qaala fa yaxruju ilayhim jayshun min almadinati min xiyaari alil ardi yawma isin fa isa tasaafu qaalat irruumu xallu baynana wa bayna alladina sabaw min naa nuqaatiluhum Yonent bi li muy saxal mooy balaa booba day fekk li ëpp ci tubaab yi dugg ci diine islam bu guerre boobu déclaré nag diggante Syrie lay déparé ak Turquie waaye li tubaab yi di wax dañuy wax jullit ñi ne leen guerre bi ba lañ koo def bàyyi leen nu suñ diggante ak ñii nga xam ne dañoo bokkoon ci ñun ba noppi bàyyi ñu dikk ci seen diine ñu lijjanti leen ba noppi jullit ñi ne mukk duñ ko def ndax lii léegi ñii léegi ñoom ñoo bokk diine lu leen di dal da leen di dal lu ñuy jot leen xeex booba dina am ñu def ñetti kuréel ci jullit ñi kuréel bii day daw kuréel bii day dee ba jeex bee kuréel doo la gañee loolu moom mal amatul usma lañ koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko duma guddal dama nekkoon ci waxi ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen diine yi waaye su ma del si waatee dinaa leen indil waxi ñi nekk ci diine islam waaye li may tëje rek mooy philosophe boobu ñu Alexandre Dogin mu nekk Russie li tax ma waxtaan wi dafa def benn discours ci fan yi passé wax ne ñëw leen ci saxaar gi bala moo départ Harmajdoun dikk na te jullit ñi il faut ñu am ñu àndal léegi nag su ngeen bañee tardé ñëw leen ñu ànd ñun waa Russie nañ ànd ak jullit ñi jàkkaarloog Occident bi ak Amérique ndax Occident bi ak Amérique ñoom ñoo di soldaar yi Masiix Dajjal ginnaaw ñoo di soldaar yi Masiix Dajjal nag te il faut ñaari kuréel am jullit ñi ngi leen di woo ngeen ñëw ànd ak nun nu jàkkaarloo ak soldaar yi Masiix Dajjal loolu de moom la Alexandre Dogin ñuy xalaatal waa jooju ñuy wax Poutine loolu la wax ci fan yi passé kon tubaab yi gëm nañu ne Harmajdoun day am na sax ñu gëm ne egsi na ba noppi am na ñu gëm ne mooy guerre bi dox diggante Russie ak Ukraine te bala ñoo bàyyi dañ ko def muy Harmajdoun waaye man li may wax mooy lan moo tere jullit ñi am seen kuréel la bopp lu may ñii naan dañuy dem toppi Amérique ñii di wax dañuy toppi Russie la sharqiya mooy bu leen toppi Russie wala xarbiya mooy bu leen toppi Amérique wihdatun islamiya nañ def benn blogu diine jullit ñi nañ bàyyi doon sikkim doon al toppe leen lu nekk ñuy seet fuñ ca féete bëkk démb nga dégg ñu woote fa Nations Unies président yëpp màbb dem ba ñu demee li ëpp ci àddina lañ fa wax mooy ngemb Amérique jal ko ci Union soviétique jal ko ci Russie ña ca neutre bariwuñu manees na leen a lim Russie itam mi ngi woo àddina bi ne leen kaay leen ñu ànd ndax xeex bi mujj ci jamono dikk na te xeexu bombe atomique lay doon te ku féetewul ci benn kuréel des na la raaf te kuréelu Masiix Dajjal mooy Amérique ak ñi mu jiite loolu bu ma eggalee mal amatul uzma bi Yonent yi doon wax ba noppi dinaa ci xuus leeralal leen waxi Alexandre Dogin jooju ba mu jeex insha allah
kon loolu moo di li ñu indi tey sukkandikoo ci wax yi nga xam ne moom la ñuy dégg ci jamono ñi nekkul ci diine islaam di ko wax di def ay kuréel di woote di yëgle ne am na dégâts buy ñëw ku bokkut fii mbaa nga bokk fee da ngay am problème wax nañ itam ñooñ penku muy waa Union soviétique ak ñi àndal ak ñooñ sow muy Amérique ak ñi mu àndal yan sémbu la ñu am sémbu mooy projet yan sémbu la ñu am ci dunduk àddina gi ñu nekk waaye dina jaadu nag ñun tamit ñun jullit ñi ñun yan sémbu la ñu am ndax jullit ñi am nañu ay sémbu yoo xam ne mooy seen projet de société am nañ hadaf am nañ fu ñu bëgg a teer yi fii ci àddina waxuma alaxira moom ñëpp àddina la ñuy wuti waaye fii ci àddina ndax am nañu benn sémbu buñ mën a sémbu ñun julliti àddina yépp ne ñun itam lii mooy suñ projet de société fii la ñu jëm ndax am na bu fekkee ni ñi may dégg am na ci ko xam sémbu jullit ñi lan lañ bëgg ci seen dunduk àddina nga xam ne ñoo ci bëgg àndandoo ba egg ca ku ko ci xam nga wax ma ko yow di ñoom li ci seenu sémbu mooy rey ñi dëgër bopp ñëpp ba ñu jeex wacc fi yambar yi yusabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaa'akum wa fi zalikum balaa'un min rabbikum aziim loolu ñu leen defoon ca jamono Firawna ñoom loolu lañ bëgg a def àddina nasaraan yi itam nee nañu dañoo bëgg a ànd ak Isaa ñu àttee àddina junni at waaye ñoom ñoo ngi koy waajal ci ay armes nucléaires ay bombe H ay bombe nitrogène lu nekk ñu ngi koy pare ngir bu loolu dikkee ñu am ndam ñoom ñëpp itam ànd nañu takkatoo ci ne lii nga xam ne ku ci téye sa loxo wegees la nga mën a aar sa bopp bu ko waa kër mu amat am mukk loolu tamit ñoom ànd nañ ci ñoom bu ñu àndee ci loolu ñun ci lan lañu ànd loolu tamit maa ngi koy laaj nit ñi bu fekkee xam ngeen ñun julliti àddina bi ci lan la ñu ànd ngeen wax ma ne ñu ni dee ànd nañ ci lii mooy suñu procès ñun de am nañu ay ngir maliki ak shafi ak anafi ak anbali comme na ko yeneen diine amee seen ngir yi bopp waaye seen ngir yooyu terewulee na ànd jublu ci lenn ne lii mooy suñu procès ñun lan lañ jublu ñun de am nañu ay tarixa qadiriya rifaiya naqshbandiya muridiya tijaniya layeniya maanaam bari na daal ci àddina bi waaye nun kuréeli diine yooyu yëpp lan lañu ànd jublu ci ne lii mooy suñ projet ci dund gi li lañ bëgg a def ndax ku sa projet yem ci dund ba dee rek yow mbaam moo la tane tubaab yi dañuy projeté ay ñaari junni at ci kanam dañuy projeté junni at ci kanam dañuy waajal loo xam ne wér na leen ne fondement la waaye duñu ko raase waxantuma di ca dëkk nun jullit ñi lan mooy suñu hëdëf ci al xayaatu dunyawiya lan lañ ci am hëdëf lan lañ am ci ak jubluwaay man de li ma gis ci biir jullit ñi mooy salafiste bi suufiyanke bi chia bi loolu laa fi gis suufiyanke bi moom ci ji jamono ginnaaw col gu rafet wata bu rafet kër gu rafet ay jongama xaalis bu nekk ci banque bi dajaloo di togg di lekk lan mooy seen projet bu loolu jàllee yéen suufiyanke yi lan mooy seen projet ci lan ngeen jëm
lan ngeen bëgg ne fa lañ war a egg mbaa suñuy doom egg fa mbaa suñuy sët egg fa comme ni ko tubaab yi defee lan mooy seen projet shara'a lakum min ad-diini ma wasa bihi nuuhan ba mujj na ci an aqimoo diina wala tatafarraqu fii ndax yéen aqamtumu diina wa ma tafarraqtum fii ndax jàng ngeen alxuraan kon bu ñu leen waxee aaya da ngeen ko war a xam nun dañoo taxawal diine ànd wala dañoo tàkkali ko loolu balloo ci seen camp yi la nekk yéen a koy lijjanti boo demee ci ñi ñuy wax ay wahaabiya ñoom dañoo am seen projet bi ñaari yëf la képp ku dul wahaabiya nañ fexe ba def ko mbaa ñu raafal ko képp ku am kilifa geneen gudul Muhammad ibn Wahhab ak Abdullah ibn Taymiya ak Ibn Qayyim al-Jawziyya nañu takk suñu ndigg ba nga dikk def suñ kilifa yooyu kilifa wa immaa ñu boole la nga def kilifa raafal la nga jógee fii donte lañ lay fekk ci jàkka ji ñu taal bomb nga dee ñu deewaale ci sax nañ ko def waaye nañ la raafal nga jógee fii projet bi nga xam ne moom la salafiste wa abiste yi am moom ñun ñëpp xam nañ ko mooy def ñëpp ay salafiste wa abiste mbaa rëy ñëpp des fi ñoom amuñu soxla ci banu Israël nangu na Palestine amuñu soxla ci am na ay nit ñu nekk ay Syria gëmuñu yàlla gëmuñu ne yàlla am nañ lañ xeex ak ñoom lii seen projet mooy ku bokkul ci nun na bokk ci nun mbaa mu jóg fi nun ñu génne ko àddina ñoom loolu mooy seen projet yéen sufiyanke yi leen mooy seen projet lan ngeen bëgg a def ci ay ñoom lii seen projet lii la ñoom ne ni ñooy soldaar yi Mahdil Muntasar bu Mahdi di dikk da leen di fekk ci liggéeyam Imam Khomeini bañ ko laajee ne ko ndax yow yaay Mahdi yu dafa wax ne duma moom de waaye ci liggéeyam laa nekk maanaam moom lay préparé ak ñëwam préparé ga moo tax tey seen dëkk ba ngay defar ay bomb ay missile yaa ngi dégg missile balistique missile continental ña ngay def ay radar di ko aj ci kaw asamaan si ña ngay defar ay chars de combat ña ngay def ay navires de guerre ña ngay def ay sous-marin ña ngay def lépp lu ñuy waajal pour bu Mahdi dikkee ñu ànd ak moom ña ngi koy def ñun lan lañ gëm bu Mahdi dikkee ngomb du ubbeeku bu Mahdi ñëwee moto wata du tàkk si Mahdi dikkee koraa du tàkk bu Mahdi dikkee fetal du tàkk si Mahdi dikkee ay yete ki jaasi la ñuy xeexee ndax dagg ngeen yete ki jaasi kon denc ko bu Mahdi dikkoon tey fan ngeen di jëlee ay jaasi sufiyanke de lañ gëm ñoom defuñu benn préparation ci dara ci ay bokk na ci seen projet ñu dugal ñëpp ci tashayyo loolu ci seen projet la bokk ci ay am na ci du ñëpp nag am na ci ñoo xam ne bokk nañ ci seen projet mooy ku dul ci ab yëfar nga am nañu koy wax sa ngeen di ko dégg comme ni nga xamee ne waabiyanke lañ ne ku dugg ci waabiya boo dee ci ay yëfar nga boo dee sufiyanke yëfar nga waabi salafiste daal moo di ab julit te ñoom it dañoo gëm ne dañ leen war a effacer dañoo war a effacer ci ay dañoo war a effacer ñeneen ñi bañ def fi ñun mbaa ñu fekk ci ñun ci ay itam daanaka loolu la gëm waaye ci moom bëggul a effacer waa àddina comme ni ko waabiyanke yi bëggee waaye ñoom dañoo bëgg fexe ba jël ñépp dugal leen ci seen mbooloo ma gëmloo leen la ñu gëm waaye nag dañ leen di tàqaleeg lépp lu yëngatu ci àddina te du Muhammad ak Ali ak i doomam loolu moom booleetuñ ko ci bokk na ci projet bi Chia yi di doxal nee nañu Arabie Saoudite dañ ko coloniser ndax xam dëgg la waaye ñoom dañoo wax ne dañuy xeex pour tahrir Kaaba gi tahrir Madinatul Munawwara yi Khomeini dina wax ne sawaa'un al-aakifu fii wal baadi loolu la Khomeini daan wax nee na ña nekk ca Makka ak Madina ña fa nekkul ñoo ca bokk yem kon ña fa nekk aki moo mbir ma waruñu faa nekk dëgg la loolu moom dëgg la ñëpp fa waroon a booloo daje di tëral ak a tiri ginnaaw mu ama nekkatu fi te amaguñu amirul muminin ñëpp waroon a taxaw foofu
di wax seen xalaat waaye nag amuñu amirul muminin te te ñenn ñi wéetewu ko moom loolu ni ko xumee ni waxee noonu la nekkee dëgg waaye dafa am leen liñ ci boole xam nga liñ ci boole te bokk ci mooy ñoom nee nañu bu ñu nangoo Makka nangu Madina dañuy dem sulli Abubakar ak Omar jëlee leen foofu ñu tëdd dend ak yenent bi ndax waruñu faa tëdd am na ci chia yi ñoo xam ne loolu dañ koy wax sax ñu di ko dégg ndax man su ma doon wax ci chia yi seen i baax Sénégal yëpp dañuy wax ne man ab chia la mais su ma dee wax itam seen i point faible chia yëpp dañuy wax ne dama leen a contre waaye loolu tamit ñu ngi ci ñoom bokk na ci seen projet kaaba gi dañ ko war a libéré ndax ay ñi ko occupé lu ñuy jullit bàmmeelu Abubakar ak Omar dañ ko war a sulli foofu ndax li tax ñu ko faa sulli moo di waruñu faa nekk dafa bokk ci sarti sëy dëkkal dundal dëkkoo ak yeneen yi ci des dëkkal mooy nga jox ko néeg mu moom ko di fa dëkk dundal mooy nga dox ko lekk ak naan dëkkoo jëru ma koy wax loolu mooy sarti sëy fa ñu suul Sidna Muhammad néeg yaay Aïcha la woon moo ko moom dañ daan waxe fii mooy néeg Aïcha fii mooy néeg Afsa fii mooy néeg diw fii mooy néeg diw waaw bu ñu waxee ne nañ fa sulli Abubakar ak Omar bàyyi fa yenent bi waaw bu bokkee Aïcha ñëwoon na nañ sulli ñëpp na néeg bi Aïcha ko moom nag te bàyyi fi Abubakar bàyyam xam nga xel day fattu maam li ngay gis yow ba di ko wax keneen day gis leneen contraire ba ndaxte bu fekkoon dañ koy def ci jàmm rek ñu ñëw ne Abubakar lañ ko sulli génne ko fi Omar lañ ko sulli génne ko fi war ñu fa tëdd den ak yenent bi fekkee ni waa kër Abubakar ñu ngi taxaw ñu ne déedéet néeg bi dafa bokk ci sarti sëy nga jox sa soxna am néeg te ay surtout ñaanul baat mu amata génnaat dina bàyyi ko fi kon moom néegam kon nañ fi bàyyi bàyyam ñu sulli ñu ci des est-ce que kon loolu dana nekk xalaat moo tax pexe di yàq ko ci am xel waaye nag soo demee ba ca pratique ba fi ngay gisee ne pexe mi am na sikk waaye jublu ma loolu pour sulli ay sikk li ma jublu mooy ñoom loolu seen projet la ñoom lii seen projet mooy mas ab chia imamiya dox ci àddina ba war ngal kapp lii seen projet mooy gànnaayu ay atomique ba bu ma di dikkee ñu ànd ak moom di xeex lii seen projet mooy libéré Makka ak Madina lii seen projet mooy sulli Abubakar ak Omar jëlee leen foofa ñu tëdd ndax waruñu faa tëdd den ak yeneen bi loolu mooy seen projet ñoom waaw yéen ñi ci des yéen ahlu sunna wal jamaa sufiyanke yi lan mooy seen projet lan ngeen di diir ne lii lañ bëgg a jam mbaa suñuy doom jam ko mbaa suñuy gis nga mépp mbooloo mu gisul lu dul boppam ci tas lay mujj mépp mbooloo mu gisul lu dul intérêt ci tas lay mujj bu ngeen gisee léeg-léeg maanaam bu leen ñu indil ay baay ndax am nañuy baay bu leen ñu indil ay maam ndax am nañuy maam comme yéen ba yàlla lay séddale waajur yi ku nekk ak fam la féete la fa nga féete loolu ñun xooluñu ko ndax kenn ku nekk la yàlla jox waaye diine ji ñu bokk pas-pas bi ñu bokk jubluwaay bi ñu bokk loolu lañ leen di laaj ñu leen seen i sant yi bàyyi laaj ñu leen seen néegi ndey yi laaj ñu seen i giñoy bàyyi loolu su ma koy wax ñu ne sax gi dafa ñàkk kerte déedéet loolooy dëgg moom loolooy dëgg buñ doon topp nit ngiru askanam kon askan wane ci Sénégal day am xarit général buñ doon topp nit ngiru santam kon wàccee kenn xanaa dinañ ñu topp waaye ñun duñ topp wàccee kenn ko de déedéet fekkoon ci xam naa suñu Xaadim moom jàll sama sëriñ xaqiqatan la sax waaye bu fekkoon sant wee kon dina ma béy ay tool dana ma béyal samay tool ndax man maa di sangam ci côté boobu kon toppewuñu leen sant yi toppewuñu leen giño yi toppewuñu leen meen yi toppewuñu leen maam yi pas bi ak jubluwaay bi ñu tax a jóg moom la ñu leen di toppee bëgg ngeen jiitu ñu topp ci dox kon da ngeen war a am projet de société boo xam ne da ngeen di wax ne lii moom lañ jubal saa yu ma ko waxee nag dinaa wax ne sëñ Muntaxa day am na projet de société te sosu ko daf ko fay fekk am na objectif am na fu mu jëm
kamb yi nag bari nag jakkaftaleeg soxla yi lu nekk gaa yi di ko yóbbul waaye damay faral di wax ne buñ bawoon xalifa ci rim tracé ñu def ko te toog déglu ko lu ñu am yóbbul ko kon ndaw saxaar gi gaaw a egg gaar boñ jëm waaye nag taxawaan yeeg jogaraade yeeg galgal yeeg da nekk ngi ci biir te luñ ko yóbbul rek ne ko suñu bee tax ñu di ko def mu ne acca nañ def loolu ëllëg ñu yóbbu ko lii suñu bee tax ñu di ko def nit ki boo ko jiitalee te mu doy la am xelam dalay doy waaye doo xelaat di ko yóbbul laka an tushir wa anzur in xaalaftu ko nag fat ba nii loolu la sidna Ali waxoon Nawf al-Bakkaal yi man nga maa xelaatal ma xool su ma defee leneen lu bokku tax te xelaat fekk si ma ci li ma def li nu war mooy bu sëñ bi joxaan ñenn lii laa bëgg a def fekk loolu eggul ba mu la jàggeen jëf bu kenn indi beneen projet di teg waaye bis bu nekk yéen a ngi projet tey teg bis bu nekk yéen a ngi projet tey teg yéen yàlla teg nu ci jub yéen yàlla teg nu ci sellal bëgg naa daal nun jullit ñi nu wax ban projet lañ am comme ni ko yahud yi amee nasaraan yi amee ko ni ñun jullit ñi lan mooy suñ projet ak lañ dëgmal ci kanam bëgg ko def loolu daal bëggoon naa ku ko xam nga wax ma ko waaw wax naa leen nag ni ñu tàggalikooyee kenn ku nekk lay sa bëgg-bëgg moom wax naa leen ko bu dee ci tarixa bu nekk daa bëgg ñeneen ñaraaf donc yëpp ànd ñëw ci moom mu nekk numéro 1 doon kandaandaat te loolu yàlla rek ko man loolu munta nekk bu dee ci wàllu duaat yi salafiste wahabiste yi liñ bëgg mooy ñëpp doon ay wahabiste mbaa ñëpp dee ñu des fi loolu mooy seen pas-pas bu dee ci wàllu chia nag ñoom bëgguñoo raaf àddina naam waaye dañoo bëgg ñëpp doon ay chia waaye nag seeni noon yi ñu attaqué cible leen daal mooy ña fi nekkoon ak yonent bi di xeex ba lislaam taxaw ñooñe lañu tànn taaraar leen baaxal ñii bonal ñii ne dañuy xeex ñii te ñooñe dee nañ ci dimbi daaw loolu daal man mooy sama gis-gis ku gis lu gën a leer lii itam soo ma ko waxee ma ànd ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu